من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من عذاب النار. إخوة الإيمان، mbokk jullit yi ñu ñëwaat ci suñu jotaay yi faral di am ci wàllu tawxiid wéetal yàlla. sant yàlla bu baax a baax ci xéewalu lislaam ak xéewalu gëm yàlla ak jéema gëstu gëm yàlla ak sax ca. sant ko ci xéewalu weeru màgg wi ñu jóge di ñaan yàlla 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 nangul. yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana faral di def wala mu daan def saa yu nekk sax buy ubbi wax wala wax ju am solo di nekk bu koy wax ginnaaw bu jàngee ñetti aaya yooyu nga xamante ne day soññaate ci ragal yàlla, daana ci teg naan inna asdaqal xadiisi kitaabullah. waxtaan yépp bi ci gën a dëgg mooy nit ñi di waxtaane téereb yàlla bi. wa xayral hadi ngën gi njub hadi muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mooy njubug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. njub mooy nit kuy def nga koy roy di copier ci moom, muy def nga koy roy di ko xool. ki gën ci ku ñuy roy wala ku ñuy copier mooy njubug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wa sharral umuri li gën a bon ci mbir yi nag mooy muhdasaatuhaa yu ñu sos yi. fa inna kulla muhdasatin bidaa, daana wax naan lépp lu ñu sos ci diina rek bidaa la. kon diina amul bidaa bu rafet. wa kulla bidaatin dalaala, bépp bidaa ak réer la. wa kulla dalaalatin fi naar, réer na koo topp koo téye jàpp ko te bàyyiwoo ko ba dem moo yomal xiyaam mën na la yóbbu safara. yàlla na yàlla musal yéen safara. wax jooju noonu wax ju ñoroon yonent bi la, moo tax lu mu daan ubbi rek loolu la ko daan ubbee. kon suñu jotaay tey ñu ngi ñëw ci wàllu ñu ngi ci importance su wéetal yàlla ak maanaa baatu laa ilaha illallah, maanaa bi lu muy firi ak importance bi nga xamante ni tawxiid am na ko. qaala allahu tabaraka wa taala yaa ayyuha nnaasu ttaqu rabbakum allazi xalaqakum wallazina min qablikum laallakum tattaquun. yéen nit ñi ragal leen seen boroom bi nga xamante ni moo leen bind ñi leen jiitu woon. u'budu rabbakum, jaamu leen seen borom bi nga xamante ni xalaqakum moo leen bind wallazina min qablikum moo bind ñi leen jiitu woon. la'allakum tattaqun, ndax boo leen ko defee ngeen am ragal yàlla. jaamu yàlla wéetal yàlla bokk na ci liy wane importance am ak liy wane ak réyam ak màggaayam ci lislaam mooy moo tax ñu bind doomu aadama dañ ko bind pour mu wéetal yàlla. yàlla nee na wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu. ya'buduni jooju noonu yuwahhiduni lañ koy firi, maanaam binduma nit ak jinne lu dul ñu wéet binduma nit ak jinne lu dul ñu wéetal ma. parce que su fekkee da ngaa jaamu yàlla jaamu la neen yow doo nekk ak wéetal yàlla mais bokkaalekat yàlla ngay nekk. moo tax baat boobu noonu ya'buduni jooju noonu yuwahhiduni lañ koy firee. wa maa xalaqtul jinna wal insa binduma nit ak jinne illa liya'buduni lu dul ñu wéetal ma. ndax soo ko wéetalu rek da nga koy jaamu leneen te boo ko jaamu leneen bokkaalekat ngay nekk mais doo nekk ab muwahhid, doo nekk ku wéetal yàlla. kon loolu day wane importance wéetal yàlla ak tawxiid. mooy looloo tax ñu bind doomu aadama. moo tax yàlla bind asamaan ak suuf yi, moo tax mu bind àjjana, moo tax mu bind safara. lu yàlla bind rek mi ngi ko bind ci kaw baatub laa ilaha illallah ak ñu wéetal yàlla, moo tax yàlla bind lépp. kon loolu day wane importance yu wéetal yàlla. bokk na ci liy wane importance wéetal yàlla mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko yàlla yónnee fukki at ak ñett def na ko Màkka di woote rek wéetal yàlla, di suuxat ak a jëmbat ak a dëgëral wéetal yàlla ak tawxiid ci xolu saxaaba yi. fukki at ak ñett julli amul, woor amul, natt asaka amul, aj maak amul, dara amut. mais lan moo am?
qulu laa ilaha illa allah tuflihu loolu rek moo doon diine jamono jooju noonu loolu rek moo doon diine yonent bi da doon wër ci mbedd màkke yi ak yéefari màkke yi naa leen qulu wax leen laa ilaha illa allah amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul yàlla ba leen ko defee rek tuflihu ngeen dal texe maanaam loolu rek ngay fas dal texe même boo julliwul wóoruwul nattu asaka defoo benn jaamu yàlla loolu boo ko fasee mu egg sa xol dëgër ci rek boo ci faatoo texe te effectivement am na ñoo xamante ni faatu nañ ci loolu noonu fekk julleeguñu wóoruguñu nattaguñu asaka defaguñu dara ci benn jaamu yàlla ca lañ faatoo mel ni Ammar ibnu Yaasir boobu nga xamante ni mooy bàyyam ku ne xam na ni ci Màkka ca ba diine dog di sosu metti woon lool yéefari di mbugal ñu gëm yàlla ñi ak di leen sonal ca la sonne woon lool moom ak soxnaam ja Sumayya nga xamante ni mooy ki jëkk a martyr mooy ki jëkk a shahid ki ñu jëkk a rey ci lislaam Abu Jahl fekk ko xeej ba fa mu tëddoon weddiloo ko yàlla mu wax ko naqar rek mu jam ko xeej ba ca biir ba ca naq ba mu dal di faatu muy ki jëkk a martyr ci lislaam muy jigéen boobu di Sumayya moom ak jëkkër ja Yaasir Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mos na la romb benn jour ñu leen di mbugal di leen dóor di leen takk di leen sonal Yonent bi ne leen sabran ala Yaasir fa inna maw'idakumul janna ala Yaasir yéen famille Yaasir bi mooy bàyyi beeg doom jeeg soxna si maa ngi leen di ñaan ngeen muñ sama rendez-vous ak yéen mooy àjjana gis nga Yonent bi dig na leen àjjana te nekkuñu doon julli nekkuñu doon woor nekkuñu doon def dara mais lan lañ doon def laa ilaha illallah rek moom lañ dëgëral seen xol laa ilaha illallah moom lañ saxalal ci seen xol gëm ko ba lu ñu leen bëggoon wala ñu dóor leen wala ñu du leen di dóor lu tax ñu bàyyi laa ilaha illallah boobu noonu qulu laa ilaha illallah nee leen amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul yàlla wala ko defee rek tuflihu ngeen dal texe gis nga phase Madine boobu nag fukki at ak ñett li Yonent bi doon woote moom mooy saxal baatub laa ilaha illallah ba mu dëgër ci xol yi moo tax yéefari Màkka yi ñoom ku ci musaana dugg ci diine ji boo waxee baat bi moom ba xës dugg moom dugg nga parce que ñoom xam nañ sens bi li mu doon firi xam nañ ko mooy boo xësee wax moom lépp loo xam ne dafa am contradiction ak laa ilaha illallah da nga koy bàyyi moo tax ñoom daaw ñu gaaw a dugg ku ci musaana dugg ci ñoom rek lépp loo xamante ne wute na ak yàlla lépp lu ñu war a jaam te bokkul ak yàlla rek da koy sànni fële loolu mooy laa ilaha illallah loolu la Yonent bi nekkoon di ko liggéey ak ñoom fukki at ak ñett loolu kon day wane ni importance bu tawxiid wéetal yàlla nu mu amee solo ci diine te loolu moom diine tawxiid wéetal yàlla mooy fondement bu diine tabax boo koy def il faut nga wut fondement bu baax doog di teg la nga cay teg pour mën a dëgër waaye booy tabax teg ko ci fondement boo xam ne bu oyof la boo la nga tabax day daanu rek moo tax fondement bi ci lislaam moom mooy wéetal yàlla gi bokk na ci importance bu wéetal yàlla mooy yonent yàlla nee na musul yónni benn yonent lu dul rek la muy woo aw xeetam moom mooy ubudullaha rabbakum jaamu leen seen borom bi nga xamante ne moom mooy seen borom ndax maa lakum min ilahin xayru amu leen kenn ku ñuy jaamu amu leen kenn koo xamante ne mën naa nekk comme yàlla ci yéen ku dul seen borom boobu noonu yonent bu yàlla yónni musa yónni rek wax na aw xeetam loolu noonu ubudullah jaamu leen yàlla ndax maa lakum min ilahin xayru amu leen benn yàlla budul seen borom gis nga kon yonent yépp ci tawxiid lañu woote wéetal yàlla bu ko nit ki dundee ba mu sax ci xolam li mu ko mën a may ci ay xéewal ci waa àdduna ak alaxira kenn xamul lu mu mën doon waaye nag contraire bu nekkee ci yow muy bokkaale yàlla yonent bi ne sa man laqiya llaaha wa yushriku bihi daxala naar képp koo xam da ngaa dajeek yàlla fekk yaa ngi koy bokkaale da ngay dugg safara kon soo dajeek moom fekk da nga ko wéetal da ngay leen dugg àjjana kon wéetal yàlla moom tawxiid mooy li gën a gaaw ci dugal nit ki àjjana mooy li gën a gaaw ci may nit ki sécurité ci àdduna ak alaxira allazina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun ñi nga xamante ne dañoo am imaan am tawxiid wéetal yàlla te gëm yàlla boobu ñu gëm noonu bokkal boolewuñ ko lenn bokkaale ñooñu noonu ulaika lahumul amn ñooñu ñoo am dal ñoo am sécurité wa ulaika humul muhtadun te ñooñu ñoo jub bu ko defee noonu ñu doon sonale Yaasir ak Ammar ak seen soxna sa muy Sumayya noonu lañ doon sonale yeneen ci saxaaba yi ku mel ni Bilaal ibnu Rabaax nga xamante ne ñëpp dañuy gis ni niñ ko doon sonale ndig bu digg bëccëg Màkka ni mu tàngee ñu teg ko ci tàngoor wa jël xeer teg ci dënd ba naa ko weddil yàlla mu naan ahadun ahad ki ngeen may weddiloo bëgg ma gëm ay yàlla yu bëree bëri ki ngeen may weddiloo noonu kooku yàlla benn yàlla dong la moo am muy ahadun ahad mooy kenn ki te Bilaal daan wax ni bu ma xamante ne bu ma amoon beneen baat boo xamante ne moo gën a mën a naqaral waa Màkka wala bu leen gën a metti bu dul ahadun dinaa leen ko wax ki da ngay gis kooku kon la muy daj ca mbugal xeer bu tàng boo xamante ni xeer bu diis ñu teg la ko tëral la fu tàng teg la ko pour bëgg nga weddi
mais ngay continuer di leen wax lu leen gën a dagg seen xol nga continuer di gën a saxal gëm yàlla ci sa xol loolu laa ilaha illa gun suxat xol rek moom moo ko man moo tax yonent bi dafa sonnoon ci ñoom ci loolu moo tax laa ilaha illa dem ba dugg ca xol ba mu ca duggee nag moom dara mënatu koo génne moo tax loolu day wane importance su liggéey ci tawxiid importance su jëmbat tawxiid ci xol yi jullit ñi importance su di ko saxal tawxiid nag moom li ko làmb lépp moom mooy baatu laa ilaha illallah rek laa ilaha illallah laa ilaha illallah li muy firi nag moom mooy laa maabuda bi xaqin illallah amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul yàlla mais laa ilaha illallah firiwul amul benn buur bu dul yàlla li ëpp ci nit ñi boo leen waxee laa ilaha illallah mooy la danaan amul benn buur bu dul yàlla déedéet firiwul loolu amul benn buur bu dul yàlla moom yéefari màkk yi sax gëmën nañ ko waaye taxul woon teewuloo ñu nekk ay yéefar yàlla nee na wala in saaltahum boo leen laajee man xalaqa samawati wal ard kan moo bind asamaan ak suuf la yaquluna allah dañ naan yàllaa ko bind kon ñoom gëmën nañ ni yàlla moom mooy benn buur bi waaye nag fan la seen problème kan mooy nanguwuñ ko woon a jaamu maanaam jaamu moom nanguwuñ ko defal yàlla kese mais dañuy jaamu leneen yàlla jaamu leneen maa na'buduhum illa li yuqarribuna ila llahi zulfa ñoom daal jaamu yàlla kese moom fës ñu ko woon yéene dañuy jaamu yàlla jaamu wàlla leneen boole ci ca wet ga bu leen waxee ñu ni yi ñuy jaamu nii xërëm yi ñuy jaamu nii yeeg yàlla yeeg seen ñoom yooyu noonu dañ koy jaamu pour ñu jigéen ñu yàlla te yàlla moom loolu dégagé na loolu yàlla bëggul intermédiaire digganteem ak jaamam wa ida saalaka ibadi anni fa inni qarib ujibu daawata daai ida daani falyastajibu lii wal yuminu bi laallahum yarshudun yàlla wax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko sama jaam buñ ma la laajee nee leen maa ngi ni jige ba dee ujibu daawata daai ida daani ku ma woo ma wuyu la waaye nag ida daani ci kaw nga woo ma kon nee na falyastajibu lii nañ ma wuy si wal yuminu bi nañ ma gëm men rek wéetal ma laallahum yarshudun ndax ñu jub kon yàlla li mu bëgg mooy jaam yépp adressé ci moom directement wéetal ko jël dugal seen xol ci dugal ko moom rek seen xol te génn ci lépp lu bokk do yàlla kon laa ilaha illallah li muy firi moom mooy laa maabuda bi xaqin amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg illallah ku dul yàlla laa maabuda am na nit ñi boo day xool da nga gis ne am na ñoo xam ne ñi ngi jaamu lu nekk ñu ngi koy jaam mais jaamu ko teguwul ci dëgg jaamu ko tegu ci dëgg moom yàlla dong lañ koy defal laa maabuda bi xaqin amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg illallah lu kurul yàlla kon laa ilaha loolu lay firi mais firiwul amul benn buur bu dul yàlla mi ngi koy firi ci benn aaya ci alquran fa man yakfur bi taaguuti wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati al wusqa lan fisaama laha yàlla mu ni képp koo xam ne weddi nga taaguut mooy loo xamante ne lépp lu mën a beew loola rek iblis ak seytaane yeeg àdduna ak sa bakkan ak ay idéologie ay xalaat lépp loo xamante ne mën naa présenté wu sa wet war a mën a taxaw dox sa diggante ak yàlla wala mu am xol cëru yàlla wala mu am cëru yàlla ci sa xol loolu lépp da nga koy dégager mooy fa man yakfur bi taaxut mooy laa ilaha da ngay dàq lépp lu mën a présenté wu comme yàlla rek ci sa xol da nga koy dàq ba pare illallah nga rek di saxalal jaamu gi da yàlla kon baat bi dafa composé woon ci dàq ak saxal da ngay dàq lépp lu mën a nekk yàlla ci sa xol ba pare dal di cay saxalal yàlla nag bu ko defee ca ngay nekk nag mu waxit ku wéetal yàlla fa man yakfur bi taaxut képp ku weddi taaxut muy lépp lu mën a bewloo nga weddi ko wa yu'min billah nga gëm yàlla faqad istamsaka kooku jàpp na bil urwatil wusqa buum bu dëgër lan fisaama laha boo xam ne du dagg mukk muy buumu lislaam buumu alquran buumu iman bu ko defee kon laa ilaha illallah loolu lay firi mooy amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul yàlla bu ko nit ki fasee mu dëgër ci xolam bu ko defee nag am na leneen lu mu war a xam mooy laa ilaha illallah boobu noonu dafa am ay charte nag parce que laa ilaha illallah mooy caabi àjjana te ku nekk xam na ne caabi il faut mu am ay bëñ doog di mën a tijj laa ilaha illallah hiya miftaaxul janna wal miftaax laa budda lahu min asnaan laa ilaha illallah mooy caabi àjjana caabi bu nekk nag dafa war a am ay bëñ pour mën a tijj bëñ yi nga xamante ne nag mooy tax laa ilaha illallah di mën a tijji moom mooy surutu laa ilaha illallah sart yi nga xamante ni dafa war a daje ci laa ilaha illallah pour mu doog di wér ci jaam bi pour yàlla doog di ko nangul sart yooyu noonu nag xam naa suñu daje biir ñëw insha allah moom la ñu war a gis ginnaaw bi ñu gisee importance bi nga xamante ni laa ilaha illallah nag wéetal yàlla tawxid gis maanaa tawxid laa ilaha illallah lu muy firi que ni moom mooy laa maabuda bi xaqin illallah amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul yàlla ñu xam ko bu pare xam importance tawxid xam nu mu rëyee xam nu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay fukki at ak ñett di ci liggéey ci laa ilaha illallah rek ginnaaw bu ñu xamee loolu pare xam lu muy firi léegi nag dañoo war a xam charte yi nag charte yi nga xamante ne dafa war a daje ci laa ilaha illallah pour yàlla nangul la ko charte yooyu noonu insha allah suñu daje bi di ñëw moom lañu war a gis insha allah ñu ñaan yàlla yal nañu yàlla may imaanan sadiqan wa yaqinan yal nañu yàlla may gëm yàlla gu dëggu te dëgër
ak wóolu yàlla ñu ñaan yàlla allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittibaa'a wa arina al-baatila baatilan warzuqna ijtinaaba wa sallallahu wa sallim ala mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina wa tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin